abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames fukki fan ak juróom-ñett ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, nun day gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar te musal nu ci mbugalum sawara. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana waqina adaban nar. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana waqina adaban nar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne am ñooñ téere dañuy wax ne ibrahima ak ismaila ak ishaqa ak yaquba ak sëdiya ay yahud lañu woon wala ay nasaraan. tontu leen yow yonente yàlla bi ne leen, ndax yéen a gën a xam wala yàlla moo gën a xam? ana kan moo dàq tooñ kiy nëbbu seede sa nekk fa moom te bawoo fa yàlla, te yàlla déet muy aji sàggane walif la ngeen di jëf. suratul baqara aaya 100 am yaquluuna inna ibrahima wa ismaila wa isxaaqa wa yaquuba wa lasbaata kaanuu huudan aw nasaara qul antum a'lamu am illah wa man azlamu mimman katama shahaadatan indahu min Allah wa ma Allahu bi gaafilin ammaa ta'maluun. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy giñ bu mu giñ ci ku dul yàlla. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana xaalifan fala yaxlif illa billah. rawaahu al-Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 18h57, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h08, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. di so 18h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.